محمد وسيلتي وجنتي عن العذاب والحساب جنتي منات قبل لنا لبرولي مدعا ونان مثلي كل ولي مدات مدحا لدى ما ينبى مع عيوبي وكفى ذنبا مدات عند الناس قلوى مدى كفاني العداء والبلوى مني لي خدمة خلا زمان روضة إلى الخيام عصمات ربي عني سبت جيلاني عليه رضوان الذي أعلاني ربي عني سبت تجاني عليه رضوان مبيد الجانية ربي عني سبته أبو الحسنات عليه رضوان يخلد الحسنات ربي عني سبت تجاني عليه رضوان مبيد الجانية ربي عني خلفاء أربعة وسرد المقربين المطبعة من لم يكن يرضى فالكريم ربي عني يردا ليس يرياب يسأل الله المصطفى خير الجزاء كما تقبل ووعدا الجزاء صلاة من كرمه يلخاني على الذي دون المراء الخانية ak ñaar ñi nga xam ni kenn ku ci nekk am na loo dindi joxe ko li nga xam ni sëriñ bi génn na ko defe naa ni baat bi ñuy wax ful romb na ko ay yoon ay yoon ay yoon 30 mai 1926 loolu am bañ tollu tey ci 2026 muy téeméeri at jar naa jëmmal jar naa sargal jar naa fàttali ci jamono joo xam ni lu mel noonu dana manqué waxuñu koppari sax waaye jàppale diggante nit ak moroomam rawatina ci jamono ji ñu nekk tey buñ ko doon transféré mooy diggante ñi nga dëkkal ak ñi nga nekkal sëriñ bee ko jëkk a waxal boppam bi mu nekkee njaareem danaan jàngale ci ay tomb dafa wax ni réew moo mën a dem ci àddina di réewum nit ku ñuul mbaa muy réewum nit ku weex ñett nga fay fekk doo fa fekk ñeent doo fekk juróom ku la mag koo mag ak koo maaseel ku la mag def ko ne sa ndey ak sa baay fonk ko wekk ko koo mag def ko ne ndey ak baay mi yërëm ko koo maaseel lépp loo ko nar a teg nat ko sa bopp ba mu jot la nga doo ko teg kon yaakaar naa ni loolu mën nañ ko tabal foofu fii di nuyu nag bi sëriñ bi wootee le président du comité scientifique ancien recteur de l'université Cheikh Anta Diop recteur ca fa mu nekk tey ànd ko ak professeur Lamine Gueye ñu yor université Cheikhul Khadim professeur Ibrahima Thioub ñu di ko nuyu bu baax a baax di nuyu it koo xam ni dafa jënde lépp jaay lépp jënde kook taalibe ancien ministre économiste banquier Serigne Abibou Mbaye ñu ngi lay nuyu bu baax Serigne Abib di nuyu it ki nga xam ni moo fi représenté tey le ministre de la culture di ko xam ni ci wàllu liggéey ab yaram ay tegginam kóllëreem may na ko mu am leen teg réew mi yëpp looloo ko teg tey ci table ji ba mu ñu yëkkatee bi sëñ bi yëkkatee lii muy musée bii Cheikh El Khadimi mu tàbbal ci loo xam ni ko danaa ñëw représenter le ministre représenter
tout le département de la culture mon frère Omar Badiane ma di ko nuyu bu baax a baax a baax di nuyu it ki nga xam ni mooy le directeur des archives nationales monsieur Moustapha Mbeng mi ngi nii toog ci kanam nga xam ni liggéey bi ñu ko yëkkatee bokk na ko ñi mu ko war a bokkal ñépp ba rawatina ki nga xam ni dina waxtaan tey ci lu mel noonu ànd ak sëriñ bi ba dem ci ki nga xam ne tey mooy Cheikh Mouhamadoul Mountakha ibn Cheikh Mouhamadoul Bachir ibn Khadim al Moustapha muy koo xam ne yaakaar naa ne Sénégal amel na ko njukkal archiviste Atoumane Ndiaye di nit ku baax di nit ku laabir di nit koo xam ne xam-xamam bokk na ko réew meeg askan wépp waaye di nuyu it sëriñ Moustapha Jaxate sëriñ Moustapha ci yéwénal générosité xam-xam bi nga xam ne xam na ko ci xasaayiti ak xam-xam bi nga xam ne xam na ko ci kër Xaadimal Moustapha ak sëriñ bi mu di ko jàngale di ko tasaare ba réew mépp xam-xam-xamam waaye nag boole lépp ak woyof ak taalibe ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax di nuyu it ñi nga xam ni ñëw nañu wuy si sëriñ bi ku mel ni professeur Issa Samb université Alioune Diop de Bambey di kenn koo xam ne moom itam wax na ko sànq bi ñuy jàng France sëriñ bi mooy seen lépp ci moom lañ daan nekk waaye di nuyu it sëriñ Balla Sow ñu di ko nuyu bu baax moom itam mi ngi fii ci table ji waaye bu ñu bëggoon a jël lim bi dana xaw a bari tuuti waaye ku mel ni sëriñ Malick Mbow sëriñ Malick ci taalibe architecte nekk koo xam ne moom itam mook sëriñ bi yaakaar naa ni yàgg nañu lool yàlla na gën a yàgg ci barki sëriñ Tuubaa barki sëriñ Fallu di nuyu sëñ Ibra Ndaw di nuyu it ki nga xam ni mooy sëriñ Moustapha Mbay waaye di nuyu it ñi nga xam ni ku mel ni monsieur Boucal xaw ma ndax excellent déet wax nañ ne ma il est conseiller culturel à l'ambassade du Gabon moom itam xam nga ni di yaakaar naa ni waxam dana am solo ci lu mel nii kon su fekkee ni amul benn loo xam ne war nañ cee dellusiwaat mën nañoo tàbbi ci programme bi ndax waxtu wi nga xam ne moom la ñu waroon a tàmbalee dafa romb waaye loolu lépp xat-xati dëkk bi ak kilifa yi nga xam ni ñoo ngi leen doon nekk waaye nag di nuyu it ay bokk ndax ñoo xam ni yaakaar naa ni seenu taxawaay boo leen limee xam ni ñi ngi ci waaye boo leen limul it xam nañ seen bopp ci diggante ak sëriñ bi ndax Cheikh Daouda Wane kenn dootu ko présenté ci kër sëriñ bi waaye sëñ Ibra Ndaw mi nga xam ne moom itam attaché d'ambassade la Espagne moom itam day kenn koo xam ne ci sëriñ bi wax dëgg yàlla yàgg naa liggéey ak staffu Serigne Chérif depuis ci programme musée islamique Khadimou Rassoul ñu def mission Maroc ensemble ci benchmarking visiter l'expo sur la vie du prophète Mohammed ñi nga xam ne tey expo baa ngi Dakar te mën naa wax ne mission boobu bokk na ci lu nga xam ne lu suscité autorité ISESCO yi gën a am sañ-sañ indi expo bi Sénégal mooy expo bu nekk diggante musée des civilisations noires ak le grand théâtre de Dakar tey nag bu ma sañoon damay déglu waaye comme institution la représenté damay nuyu mbooloom jullit yu fi nekk la communauté mouride et au-delà ñëpp ñi nga xam ne Sénégal rek ak lépp lu nga xam ne day génn fësal kanam bu gën ci Sénégal ñu am loolu ci Cheikh Amadou Bamba nga xam ne foo koy tudd rek Sénégal yokk lépp lu nga xam ne posé na ko ci ay acte ci dundam ñu ciy gëstu di ci découvrir lu bees lépp lu nga xam ne boo ko laalee rek di nga ci gis contribution bu mag ñu liggéey si ci ndigalu xalif général des mourides Sëñ Muntaxa ci staff boobu ñaari nit ñi nga xam ne ñu ngi tey fii muy recteur Ibrahima Thioub ak
madame Aminata Diop bokk ci conférence yi nga xam ne defoon nañ ko pour liggéey ci candidature Magal de Touba ba loolu antu recteur Ibrahima Thioub mi fi nekk am ci wàll tey nag ñuy wax ci beneen jéego mu nekk benn archive bu nga xam ne tam benn doomu réew mi xam ne liggéeyam ci fësal moomeelu Sénégal ci fësalu mbatitu Sénégal wax dëgg yàlla kenn mënu ko laam-laame mu def ci liggéey bu mucc ayib ba indil ñu tey une archive bu nga xam ne tey ñu ngi koy gën a fësal Sénégalais yi gën ko xam xëy na yàgg nañ ko dëkk que sëriñ bi def na contribution ci ay jamono pour soutien waaye tey nag archive bi leeral na lu bëri mu nekk beneen perspective nga xam ne quand même vraiment boobu tam mën na indi ay jàngat yu bees ci moom nu muy gisee àdduna lan moo ko gën a yitteel ñu gis ne ci geste boobu rek boo koy jàngat nga xam ne sëñ bi musul am noonu xëy na ñu ko doon noonoo bëri nañu waaye lu mu jàngale mooy jàmm mooy baale mooy jàppalante message boobu nag comme day ñëw à chaque fois bu ñuy évoquer action yu mu posé nar nañ ci gën a xalaat et gën a gëm ne mission yi nga xam ne tey Touba mu ngi koy jéem a teg ci wàllu jàngale avec orientation pédagogique bu mu joxee ci université yi mu sànc complexe yu nga xam ne quand même vraiment mu ngi koy sànc ci musée bu nga xam ne tey tam ñu ngi koy tabax ak leneen nar na tax quand même vraiment ñun ñëpp ku nekk fi nga toll nga gën a mën a gestu ci lu nga xam ne quand même vraiment Sénégal def na ko si ay jamono ci lu nga xam ne quand même vraiment suñuy maam def nañ ko waaye ñu gën a jàng kanam ji juy jëm Cheikh Amadou Bamba gën a fësal liggéeyam gën a liggéey gën a joxe doole pour que musée bi mën a antu parce que lu ñu fiy wax yëpp lii archive la archive lu koy dundal mooy quand même vraiment dispositif muséen yooyu bokk na ci pour que vraiment ku nekk gën a joxe si loo xam gën a vraiment engagé wu ci loolu du ma guddal ndaxte quand même vraiment temps bi noot nañu di leen sant di leen gërëm ci tuuru kilifa yi nga xam ne quand même vraiment ñoo ma si yebal di leen ne jërëjëf di jéggalu bu baax a baax si ñëpp jërëjëf. gannaaw moom ci tegee kii di Ibrahima Thioub kooku moo ma dugal ndaxte sama mag ja daan wax lu amul seede wirul te xam-xam danga koy teg ci dëgg danga koy teg danga koy wéer ci ëkk du tuxu loolu nag dafa am lu ko indi ndax lii lépp tey ñu ngi ci téeméeri at yi nga xamante ni Cheikh Ahmadou Bamba Sëñ Touba defoon na jëf ju rëy ji ma lay xamal rek ni information bi ba ma ko amee léegi nekk na ci ñaar fukki at ak benn yoo xamante ni xam naa ko denc naa ko ndax xanaa sëñ bi joxe ci woon ndigal ba ma yàlla boole ak jëmm ju tedd ju baax ji te la mu namm ci waa kër ci yoonu Sëñ Touba mu nekk loo xamante ne lu ma rafetlu ndax damay wax ni xam-xam ak buy ñooyam buy bu ñu tojul xetax rek nga yore xam-xam tamit boo ko séddoowul amoo xam-xam boo fi jógee ñu ne waaj day yóbbaale lu bëree bëri amul njëriñ kon nag doon naa wut fu ma mën a tabbee wala fu ma mën a waqee li nga xamante ni yàlla dénk na ma ko ndax Xaadimal Moustapha am na lu bëri lu ma gëstu ci moom waaye ba ma yàlla boole ci ñii donc am naa fu wóor foo xam te mun naa fa wekki wala wet bi la ma yàlla may ci moom xam nga dafa am benn journal bu tudd le Petit Journal bu génne woon Paris le 3 juillet 1926 daani en cas contribution volontaire duñ ko laaj nan la demee ni mu demee mooy lan France dafa jógee ci première guerre mondiale ami bor Allemagne yi yàq lu baree bari ci dëkk ba ñu am ay bor xaalis bi nar a daanu xamuñu fu ñu jëm
kii di woon Gaston Doumergue di woon président bi daal ni man kat dama demandé parlement bi assemblée bi ñu woteel ma ab loi boobu ñu ko wotee le 31 mars 1926 ca loi ba dañ ni lépp lu waay man ci ndimbal nañ ko def waaye képp kuy xamante joxe nga sa ndimbal nañ la bind ci journal officiel bi ndaxte loolu dafay firnde di nit ñi participer nañu loolu nag dafa am lu yéeme ndax fii ci Afrique sowu jant nga xamante ni juróom-ñetti territoire la ñu nekkoon ci moomeelu France ba nga xamante ne diggante mois de mai ak mois de décembre 1926 dañoo gis ni juróom fukki liste ak ñaar génn na ndax tubaab bi borom dañu woon saa yu nit ñi joxee bu amee weer nag la kenn ku ne la mu joxee da nga ko bind ci journal officiel yaakaar naa ne journal officiel mooy journal bi gën a wér ci seen jamono juróom fukki liste ak ñaar ñoom la ñu génn ci 8 territoires yi li ñu dajale woon ci xaalis nekkoon na ci 16,580,816 francs loolu la dajale woon waaye loolu lépp boo ko xoolee bu baax ak yelwaan dong la jaaxale nañu amatu seen koom-koom daanu na ñuy laaj ndimbal lu waay indi lu waay am kenn ku ne indi waaye li ñu jaaxal ci këll boobu nga xamante ni moom la ñu joxe mooy Sëñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimul Mustafaa li mu joxe kenn joxewu ko ndax téeméeri junni la joxe 500,000 francs la joxe ña ca topp ñëpp te di borom yi barke kii di woon gouverneur général nga xamante ne moo yore woon coiffé woon 8 territoires yi 5,000 francs la joxe junni kii di woon gouverneur du Sénégal wala ñu wax borom ndar maam Thierno naan ko wax ki moom ndar moom la mooy borom ndar yow doo borom dara kooku 2,500 la joxe Blaise Diagne bi nga xamante ne moo nekkoon député gën a nekk fonctionnaire bi ëpp soldu 1,000 francs la joxe Banque de l'Afrique occidentale 250,000 Compagnie française de l'Afrique occidentale 250,000 Société commerciale de l'Ouest africain 200,000 Établissement Morel et Prom 100,000 Établissement Périssac 100,000 Établissement Veyza et compagnie 100,000 xoolal ñoo ñëpp di borom yu barke ngànk réew mi Xaadimul Mustafaa nekk fële ci biir Jurbel kenn boolewu ko te kat li ma ci jaaxal te jaaxal ñëpp mooy jamono boobu rajo amul télévision amul journal amul nan la joxe information bi ba xam ni kii kat mu mi kat war na ci jàppale dafa farak yàlla ndaxte dama ni journal du Sénégal muy Soleil bii nga xamante ni tey moo am nekkoon Dakar Matin nekkoon Paris Dakar 1936 la am wala boobu ba mbir bi am boobu Soleil amagul rajo Sénégal 1946 la am ba nag xibaar génnagul télévision kenn waxaatu ko nan la amee information boobu nga xamante ni moom kat war na cee taxaw loolu mooy question bi loolu la def ba ma ko jofee kii di woon administrateur cercle bi nekk ci Jurbel bés boobu la bind lettre mooy lettre bii bés boobu la bind lettre bii borom Ndar ñu ko Xaadimul Mustafaa joxe na téeméeri junni de takat nee na jamono bii du ñu nekk jamonoy cooroon ndax mbéy bi amagul waaye dina soññ képp koo xamante ni dafa nekk ci ñoñom bu yiweesoo loo mën a dimbali nga dimbali ca waaye kii moo gore te 1926 ku ne xamante ni situation bi mu nekkoon mi ngi nekkoon résidence surveillée jéem naa dem Touba pour ñu dem tabaxi jumaa ji gaa yi bañ soloñ ko dara jóge na ci juróom-ñaari at yoo xamante ni mi ngi woon ci Gabon dem ñeenti at yoo xamante ni mi ngi woon ci Mauritanie dem juróomi at yoo xamante ni mi ngi woon ci Thiéyène ak li nga xamante ni 1912 ba 1926 bii mi ngi ci Jurbel waaye kii moo gore ñii laaj ndimbal yalwaan dong laa ko tuddee muy joxe sa li mu dugal ci këll ba kenn joxewu ko loolu nag bu fekkee dafa am
mu am téeméeri at te muy loo xamante ni dañ ko war a fësal ndax moomuñ ko dama koy wax léegi directeur du patrimoine am na loo xamante ni moomuñ ko askan wi duñ ko moom doon nañ ci jamono boo xamante ni ñu ngi laaj nan lañ mën a fexe ba valeur yi baax yi fi mag ñi dekkoon danga ko doxal nan lañ ko mën a indee ci jamono bi parce que dañoo bëgg a tëggaat doomu Sénégal yi bu bees teg ko ci ngor teg ko ci fayda teg ko ci njub teg ko ci bëgg réewam kii moo bëgg réewam bon nag loolu la def may fàttali rek nii le 30 mai la jonne xaalis bi ci la ko ci la ko administrateur cercle Diourbel dugal ci kees gi waaye loolu dafa am aussi lu mu lam ci kaw baatin ndax bu yàggul rek la ñuy feete juddub téeméeri atub Abdoulaye Wade keroog ba Xaadimal Moustapha joxe xaalis bi gars yi dugal ko ci banque bi mooy troisième document bii muy nekk samedi 30 mai 29 mai 1926 ci la Abdoulaye Wade gën a àddina bu nag Abdoulaye Wade teraanga yi muy def daan ko def mun naa wax ne ci kaw baatin la keroog bu sëñ Touba joxe téeméeri junni ya keroog boobu ci la gën a àddina ci Kébémer loolu laman na nga ko yokk boole ci sa gëstu bu fi Ablaye Mbaye Peex nekkoon dina ne ko jàppal loolu ndax lu am na solo mu war rek ni histoire dafa am solo waaye loolu day fekk nga bëgg ko mun a jàngat mun a dugg yàlla boole nañu heureusement am nañu directeur bu bees ñu Moustapha Mbeng mii di nit ku baax ñu yàgg ànd di def ay émission ci lépp lu jëm ci kàggu ak histoire yaakaar naa ni kii dina am lu baaree bari yoo xamante ne dina ko indiwaat yokk ko ci li nga xamante ni moo la ñu am mu mel ne liste boobu nga xamante ni génn nañ ko parce que wax naa sànq ni lu amul témoin wérul dëgg danga koy wér ci ëkk heureusement que bi ma génnee liste bi ak documents yi dama ko jox professeur Thioub mii di historien émérite xam ne Dieng Diop Dior xam na lu wér ak lu wérul ni ko xool ndax lii wér na d'accord mun ma lii atuman dara na mu ci loo xamante ni lu safoo ak yomb kii ñeme naa ko ma ne alhamdulillah ndax bu ma demee en tant que archiviste di gëstu di dajale di gëstu di gisante ku mel nii nga xamante ni yàlla lu ñoom daf ma booleeg ma depuis 1994 la ñu xamante ci archive bi ci wàllu kàggu rek ci la ñu xamante mu nekk ko xamante ni aussi ku dëggu la ku wér la ci yoon wii mu nekk ak ci li nga xamante ni yàgg na ko liggéey ba mu ko joxee mu ne ma atumal lii amul benn sikki sàkk lépp dëgg la lépp wér na ma ne bon nag ñeme naa ko war a mën a génne boole ko ci li nga xamante ni ëllëg mooy nekk ci li ñuy dugal ci kàgguy musée bi xanaa di wax sëñ bi rek ni ko jël naa sama engagement personnel fii ni lépp loo xamante ni dafa jëm ci musée bi ci wàllu archive bu ngeen ma ci boolee dinaa ci bokk de bu ngeen ma ci boole wul sax dinaa ci bokk parce que Xaadimal Moustapha jar na ko ndax loolu la ñu bëgg bu ma sañoon la ma xam ci sëñ Touba am ko mu nekk njëriñ ñu boole ko ci li musée ëllëg xale yi gën a xam bu baax a baax li nga xamante ne mooy jëm ci saa yaram bon nag liste bi mi ngi ci journal officiel damay wax toujours ni boo demee journal officiel wu 26 juin 1926 ci page 590 journal officiel bi moo nekk Sénégal moo nekk France ku ca dem ca archive ya journal officiel wu 1926 page 590 ba ñu defee contribution directe volontaire troisième liste Cheikh Amadou Bamba Sëriñ de Diourbel 500 000 moo nekk ci kaw waaye tàccu leen waaye ñu ngi nii Amadou Bamba Mbàkke Sëriñ de Diourbel 500 000 francs moo nekk ci kaw kii du ñuy lapp-laamee du ñuy werante dama ni ku dem ci journal officiel 1926 page 590 lii maa wane loolu nga fay fekk Sëñ Tuubaa amul morom liggéeyal na réew mi lii nag day loo xamante ni moomuma ko ndax archive yi moomuma ko waaye réew mee ko moom askan wee ko moom yoonu murit moo ko xam moo ko moom
pour gën a firnde kii nga xamante ni moom lañu mooy suñu lépp mooy kan te référence lañu bëgg bu ñu demee ba réew mi lu bëree bëri soppeeku lu bëree bëri nit ñi di ko wut dinañu xool ñi nga xamante ni démb ñoo fi nekkoon def lu baax te tey ñu def lu baax te yemul ci loolu parce que tubaab yi ba ñu defee loolu ba pare woole ko mais du ñu ko bindee lettre de félicitation 8 juin 1926 boo demee ci archive di nga gis dañuy tuddee bordereau day ànd ak lettre ñu ngi def bordereau numéro tel Cheikh Amadou Bamba yónnee na ko lettre télégramme ñu ngi nii lettre télégramme Saint-Louis le 9 juin 1926 réponse document 18 tel 6 juin vous prie de trouver lettre de félicitations destinée à Cheikh Amadou Bamba bon nag ñoom ci seen bopp ak lu ñuy def waaye lii moom yitteelu ko du ay félicitations du ay médailles loolu intéressé wu li ko intéressé mooy ci réew mi la bokk réew mi kat am na lu jafe-jafe joxe na ko parce que ay njabootam ci lañu bokk te loolu nag boo ko xoolee professeur Lamane day lawtan woo xamante ne ba léegi mi ngi law ci yoonu murit keroog ba Sonacos amee problème ca mbir ma ammoniac ba Sëñ Saliou ñaata la joxe xaalis bu bëree bëri la joxe Covid bii ñu génn tey fan yiy passé Sëñ Muntaxa ñaata la joxe bon nag la seen maam ak seen waajur daan def ba léegi mi ngi ci loolu joxe tabe dafa nekk ci askanu murit te saa su ne bu réew mi nekkee ci jaxe-jaxe bu ñu ne ay ca kenn la def fekk du ñu def rek comme toogaayu njéeréer bala ngay ne tëb leen fekk tànk lem nañu seen tànk bu yàgg lii nag wax naa ko léegi ma ni moom ma ko te ci lu wér laa ko teg moom laa def ci tableau yii ñeenti tableau yi moom laa def lii sama liggéey damaa ko moom mu ñëw jox ko shérif ni ko lii nañ ko boole ci li nga xamante ne mooy nekk ëllëg ci objet wu musée bi xam naa ni moom mbokki taalibe yi kenn ku ne bu sañoon dina ci am pour yóbbu ko këram di ko xoole Sëñ Tuuba xam naa ne bés bu ci joxee ndigal incha allah dañ ci def yu gën a yem pour que kenn ku ne mën ko am ci sa biir kër parce que lu am solo la lii moo jàll vulgariser lii monsieur directeur du patrimoine li nga wax ministère de la culture luñ ci mën a yaatalee ba ci école yi ak ci yenn bërëb yi ñu am ko parce que lii lépp archive la du lu ñu laam-laamee du loo xamante ne duñ koy werante ndax ci askan wi la bokk ñoo ko moom wanewaat nag li nga xamante ni askan wi la bokk joxe ko askan wi yaakaar naa ne loolu lii daal Lamane sëñ bi maa ngi jéggalu waaye di la firndeel sama pas-pas bu wér ci sama diggante ak yow di ko jaaree ci Ibrahima Thioub mii nga xamante ni kenn la ci man nit ku baax jërëjëf. bismillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. Lamane jërëjëf dangaa bokk ci Lamane yi gën a yéeme ci taarixu Sénégal ndax Lamane day am suuf te yow Lamane nga bu amul suuf waaye nag yaataal daay gi ku jot ci gor moom wala nga jot ci am borom gàjji daa jaar ci Lamane waaye Lamane bi moom Lamane sans terre la kon jërëjëf Mbaye sëñ Chérif ñu ngi lay nuyu di la ziar di wax ci sa ndigal li nga xamante ni lii moom lañ ñu indil tey jii Atoumane Ndiaye indil ñu ko Atoumane ku nekk xam na ko ci wàllu tasaare xam-xam ak séddoo xam-xam ci fi nga xam ne fii fa la ko yàlla féetaleel mu jàng ko muy archive xëy na ñun historiens yi mën nañoo dajeek nit mu wax ak ñun waaye bu wax ja doyulee xam nañ ni du tax nga bind histoire
il faut nga boolewaat ko ak yeneen la nga ciy boole mooy archive ñun su archive tëjee rek suñu département tëj kon ñoom ñoo yor sunu njël maa ngi koy wax léegi monsieur le directeur maa ngi koy nuyu kon yéen archivistes yi ñun historiens yi dañ leen ameen njukkal tàmbali ci ki nga xam ne tey jii mooy directeur des archives nationales du Sénégal di professeur Moustapha Mbeng ñu yàgg ma ak moom liggéey mu nekkoon directeur école des bibliothécaires archivistes et documentalistes maanaam fi ñuy tàggate ñiy toppatoo kàggu yi di toppatoo denc yi moom moo ko jiite tey jii école ba ñu leen di tàggate moom yore woon na ko kon boog ko xam mbir mi la te foofee mu yor noonu document ya fa nekk ci la ñuy jaar ñun di bind histoire yi ñuy bind kon ñoom suñu tëjee rek ñun ñu tëj am na solo lool ñu amoon sunu mag junu bokk ñoo xam ne ji moo ubbi buntu yépp moo nekk premier directeur africain des archives du Sénégal des archives nationales du Sénégal muy professeur Saliou Mbaye ñun ñëpp moo ñu jàngal dafa amoon rigueur ci njàngale ma ba nga xam ne man ba ni may wax nii boo bëggee ma taril la répertoire archive yëpp bu nekk lan la ndax dañoo forcé woon ñu jàng ko A acte officiel, B correspondance, C affaires personnelles, D affaires militaires, E conseil et assemblée, ba H hôpital, Z dossier personnel loolu bi ñu def master la ñu yore woon histoire et archive kon yéen moom du ñu noppee di leen di sant ma beral ci cant gi itam kenn ko xam ne kii dafa am lu am solo lu mu def muy archiviste di ma xonn Touré bi ñu waxee ne dañuy gëstu ci wàllu juma nga xam ne sëñ Muntaxa yal na ko fi yàlla yàggal te boole ko ak wér bi mu sumbee juma ji musée bi dañu ànd ak université ñu comme sëñ bi sumb ne yeesal juma ji nañ xool lan mooy cosaanu jumaay ci l'islam ak cosaanu jumaay ci yoonu murit bañ ko defee mënuñu koo def ak ñeneen ñu dul waa archive biñ leen bindee ma xonn Touré moomu def na ci liggéey bu yéeme fépp fu Sëriñ Tuubaa nekk ci archive yi moom gëstu na ko ba yónnee ñu document bi ni ñu bu ngeen di gëstu ci Sëriñ Tuubaa ci archive yi répertoire yi ngeen di dem dossier yi ngeen di dem seeti kon moom itam amel nañ ko cant goo nga xam ne gii am na tàmbali waaye amul fu muy yem li ñu gaaral tey jii man li ma ci bëggoon a waxtaane rek lu gàtt la wane diggante Sëriñ Tuubaa ak nguur Sëriñ Tuubaa ak état lan lañ séq ndax kuy diingat mënoon ngaa wax ni lu tax sëriñ bi jox téeméeri junni ay tubaab ak fi mu jaar ak tubaab yi mais soo xoolee ci ay jaar-jaaram nga xool digganteem ak état du état tubaab du état nit ku ñuul état yépp ni muy taxawe ci seen kanam noonu la mus di taxawe ci seen kanam ak coppeeku amu ci man loolu laa ci bëgg a indi wone ko Atoumane wax na léegi 1926 li ci xew lépp ak li mu wund waaye man dama bëgg ñu xool diggante sëriñ bi ak état sëriñ bi façon état yi am yépp ci jamono ji mu nekkee ci àddina demagul Touba façon état yi am yépp dëkk na fa dund na ak ñoom dund na ci nguuru ceddo gu tar ga yegg na ci ba ci am na rakkam jong xam ne ji ay ceddoo ku gëf yóbbu ko ba léegi xamuñu fu mu nekk kon boo xam na nguuru ceddo bi waay juróom di nekk paataarit nekkoon na fa ak moom di gisoon li mu séqoon ak nguuru ceddo yi rawantina jamono ji nga xam ne ji Lat Joor mooy dammeelu Kajoor beneen état bu fi amoon mooy nguur gu jóge ci jiyaar
mooy deuxième façon état à part état ceddo yi dafa am nguur gu jóge ci jiyaar bari woon na fii ci suñu réew yi tey bu jiyaar amee nit ñi duñ jàpp ni loolu histoire bu yàgg la fii sëriñ bi dund na poroxaan mu ngi nekkoon ci état Maba Jaxu mu ngi sañ ci état am mu ngi ko sos ci xeex jiyaar taal jiyaar ba jot nguur samp ak nguur goo nga xam ne gii nguuru islaam la Sëriñ Tuubaa dund na ci état boobu ci ak ndawam it dem na Ndar état colonial la woon ginnaaw bi mu demee Ndar nga xam ne boobu sax joteegul ak tubaab bi diggante bi jote naa ak ñoom ba tubaab bi ci diggante bi la noot sunu réew yi ba moom ko teg fi état am sëriñ bi dund ak ñoom ba 1927 kon façon état yi amoon yépp moom bu ci ne dund na ak yow ci biir dund googu li nga ciy seetlu rek mooy toujours moom day am distance ak état maanaam du dëkk fi péeyu nguur gi di nekk du fa dëkk du jaxasoo ak ñoom waaye itam jëlul ngànnaay di xeex pour jot nguur dafa dummóoyu woon nguur daf ko dummóoyu woon dummóoyu googu mu ko dummóoyu sax dem na ba ci wàllu zahir moo ko jural ñu jële ko fi yóbbu ko Gabon ci wàllu zahir nag laa wax baatin ba moom xawma ko ndax ñi ko tuumaal lu tax ñu tuumaal ko ak nuñ ko tuumaale mu ngi nekk ci benn rapport boo nga xam ne mu ngi ci archive nationale ku fa dem mën nga ko faa fekk archive yi nekk fii Ndakaaru benn rapport la boo nga xam ne ku ñuy wax Merlin moo bind rapport bi ni kii ñuy wax Amadou Mbàkke day nekk fële ci Bawol oriental lii muy sumb nii niñ ko gisee ni mu taxawe nii noonu la fi Maba Jaxu taxawe woon noonu la fi El Hadji Umar taxawe woon dañoo beru woon naan dañuy jàngale alxuraan jàngale wuñ fenn ay alxuraan dañuy waajal xeex El Hadji Umar nii la defoon bettuñu Maba Jaxu nii la def bettuñu ñi fi taal jiyaar ñépp noonu lañ def bettuñu dañuy beru naan dañuy jàngale alxuraan fekk na booba ñu ngay waaj la ñuy waaj sëriñ bi jóge fépp fu état nekk dem sanc dëkk boo xam ne bii man dama jàpp ni man moo ma gën a yéem ci li sëriñ bi def ci wàllu zahir moo ma ci gën a yéem mooy dëkk bi mu sanc njëkk a sanc tudde ko Daaru Salaam dëkku jàmm loolu mën naa jàpp sax ni programme bu rëy rëy la ndax jamono jooju ku xam fi Sénégal jaar xam fi Kajoor nekk xam fi Bawol nekk xam fi Waalo nekk réew yi fi nekk yépp ci lan lañ toll woon ci jamono jooju alkande ju rëy rëy moo leen daloon fekk booba def nañ 300 at ñuy jàpp nit ñi jaam di taal seen dëkk yi ba tey dëkk boo bëgg a génn njolloor wala nga bëgg koo génn timis ñu la bul génn boo génnee jinne dina la sadd jinne jooj ñu lay wax kuy jàpp jaam dong la woon moo tax ba léegi man su ma demee suñu dëkk mooy génn 13 heures sama yaay ni ma toogal ba boo bëggee génn timis ñun la xaar ba timis ji maase ta jamono jooj jàmm amul woon ci noonu sëriñ bi sanc Daaru Salaam te ci aaday waa Axlul Mbàkke dëkk bu ñu mus a sanc dañ koy boole turu Mbàkke wi Mbàkke Bawol Mbàkke Kajoor Mbàkke Ndimbu Mbàkke Xewar Mbàkke moom mu sanc dëkk tudde ko Daaru Salaam kon boo ku bëggoon jàmm la bëgg jàmm googu nag dafa dëppoo ak li jamono laajoon ndax li ma leen ko waxee teg na 300 at di jàpp jaam bi ñu arrêté njaayum jaam muy 1815 ba jëm 1920 mooy jamono ji gën a tar ji suñu askan dund diggante 1815 jëm ba 1895 amul benn jamono bu mettee noonu ci suñu histoire foofu am naa fa ak seetlu diggante sëriñ bi ak état mooy tar-tari jamono tax na ba
am benn cheikh bu jóg mu ni li tax lii ñuy dal di ñu dal mooy fièvre jaune choléra rab yi di dee nit ñi di xeex du fi jóge li ko waral rek mooy nit ñi dañoo dëppootul ak yàlla dañoo toppatul yàlla et que bu ñu ko toppul moom mu taal jiyaar ba delloo siwaat nit ñi ci yoonu yàlla lii di ñu dal nii du fi jóge at mi ci gën a metti mooy 1869 ki waxoon loolu mooy Amadou Cheikhou dafa taal jiyaar bi mu taalee jiyaar dem Samba Sadio ñi nga xam ni ñi ñoo nekkoon nguuru ceddo yi di nguuru Alburi ak nguuru Lat Joor tubaab bi jàppale leen ñu daan Amadou Cheikhou 1875 ñañ fa jàpp def leen ay jaam indi leen séddale leen doomi soxna yi nekkoon biir Kajoor sëriñ bi boobu mu ngi toll ci 20 fukki at ak ñaar mu joxoñ leen ni leen ñii ñu jàppe ci xare booba ay nit ñuy tare alxuraan lañ te kuy tare alxuraan kenn waru koo jéng kon boobu foofa buur def na mu wax buur li dëppoo ak yoon Lat Joor moo xeexoon xeex ba jàpp ci ay jaam yooyu di ay jullit mu séddale leen doomi soxnay Kajoor Sëriñ Tuubaa am 20 fukki at ak ñaar ni lii tegul ci yoon waaye nag du tax mu taal xeex moom mu ni lii dëppoowul ak yoon li may wax nii mu ngi ci Minanul Baaxil Xaddim nettali sëñ Basiru nettali na ko ci kon boog mu jote foofu ak Lat Joor moo di ni moom état saay bu état wàccee yoon dina ko wax ni wàcc nga yoon pourtant même Lat Joor bi 1886 ñu teg ci ay at toll na ci ay jafe-jafe ñëw ci sëriñ bi ñaanal ko won ko yoon woon xam ni ko yoon wi nga jaar ni du baax wi kaay ñu jaar ci yoon wi ma yóbbu la ci yàlla Lat Joor ni ko sama démb mayuma may jaar ci yoon woowu xam naa ni mooy yoon wu baax wi waaye nag xam mënuma cee jaar tey sama ngor daf maa yóbbu deqale kon Lat Joor ma mu joteeloon 1875 wax ko dëgg gam ko waroon a wax teewul ba Lat Joor soxlaa jàppale na Lat Joor pour won ko yoon wi nga xam ne mooy wu baax kon boog sëriñ bi du caagee nag day xeex ak nguur gi waaye dana wax nguur gi dëgg bu wax ko jotee bu jàppale ko jotee mu jàppale ko loolu nag musu ko bàyyi ci jamono joo xam ne ji jamono ju tar la li tax tubaab bi it dal ci kawam comme ni ma ko waxee sànq dafa sanc Daaru Salaam sori fépp fut jegeyoo ak nguuru tubaab yi ni kii dafa am lum ñuy waajal waaye foofu man sama jàngat mooy ni ñoom dañoo jël démb attee ko ku jëm ëllëg Sëñ Tuubaa yoon wi mu ubbi ëllëg la jëm ñu di ko attee ak nattukaay yañ doon natte démb xool ni kii da ba muy waaj a taal jiyaar nii la defoon moo tax mu taal jiyaar bettuñu moom ñu ni kon bu defee nii dafay waaj a taal jiyaar kon attee nañ ko la doon démb alors que moom ëllëg la jëm ci noonu sëriñ bi jële ci lu am solo mooy ni fi mu taxaw Merlin bi mu defee rapport am bi def ni sëriñ bi fi mu nekk déjà fi mu sanc dëkkam bi rek moo njëkk a mata tuuma moo njëkk a matal tuuma ji mooy dëkk bi sori na Ndakaaru sori na Ndar mu ngi ci diggante Fuuta te fuñ mu sa taali jiyaar ab nit ku jóge Fuuta ci la bokk te soriwul Gàmbi anglais yaa fa nekk te ay arme lañ yor ku soxla arme fa nga koy jënde ji moom mu ñëw nekk juste ci diggante bi diggante Touba ak Fuuta ak Touba ak Gàmbi presque ñoo yem ñu ni kon foofu mu taxaw noonu mu ngi ci rapport Merlin bi dafa am lu muy waaj wuti ay nit ñuy jiyaar Fuuta dem wuti ay ngànnaay Gàmbi ñu ñëw ni ko yow ndax dangaa nam ma jiyaar mun leen waaw damay jiyaar moom tam teggiwul tuuma ji waaye nag ñoom jiyaar lañ ca dégg mooy nattukaayu démb mooy taal xare sëñ bi nag moom mu nga ca dégg leneen muy jiyaadul nafs
kon moom ëllëg la jëm boo ko attee ak ay instrument d'évaluation yoo xam ne yii démb la doon atte di nga ko tooñ kon moo tax jaamaarloo naa ak ñoom li tàmbali ci 1895 ñu yóbbu ko Gabon taxul mu teggi lim doon wax taxul mu wàññi lenn ci ngëm-ngëmam taxul mu wàññi lenn ci nim daan jëfe mooy digganteem ak nguur bu wax leen dëgg jotee dina leen wax dëgg donte ko dañ koy faagaagal ndax koo jële fii Sahel yóbbu ko Gabon ci fonkan day taw guddeeg bëccëg la nga ca namm mooy jël bakkanam mu ñibbisi nga jële ko fii ci Sénégal yóbbu ko Mauritanie fonkan fii tàngaay woon jéggi na dayo la nga ca namm mooy far bakkanam waaye taxul mu jóge ca lam nekkoon kon nam defoon ca Lat Joor ca Samba Sadio ja defaat nañ ko 1895 waaye taxul mu jóge ci lim nekkoon waaye bañ demee ba 1926 na mu defoon ca Lat Joor gindiwaat ko jàppalewaat ko 1886 moom la defaat ak tubaab yi bañ ko soxlaa daf leen a jàppalewaat ngir askan wi ndax booba franc sonn na coono boo xam ne bii te dañ caa teg menn at rek 1927 jëm 1930 beneen crise bu garaaw ñëw kon boog loolu ñu jàngate ci ni sëriñ bi muy nguuru nit ku ñuul wala muy nguuru nit ku weex a ci yam même attitude bi la am ak ñépp mu ngi ci li mu nekk dëggu ci ànd ci ak dëggu gu mat sëkk boo ko ci fekkee tooñ ko dina dékku tooñ gi boo dellu siwaatee am soxla ci moom du yàq dara ca tooñ nga nga ko tooñoon yàqul dara ca lim lay jariñ tey ci waxtu wa nga ko soxlaa moo tax ma jàpp ni loolu ma wax rek ci lay tëjee fi mu waxe ni kuy tooñ doo am jàmm waaye kuy fayu it doo noppali boo dul tooñ te doo fayu dindi nga lépp pour luy fitna ci àddina bu fekkente ne yow doo tooñ kenn te ku la tooñ nga baal ko doo xeex ak kenn te bu ñépp jàngatoon loolu jàpp loolu mu nekk dëgg seeni pas-pas ni doo tooñ kenn te ku la tooñ nga baal ko àddina bi ñu nekk nii dund fi dina yomb lool te tey jii nag la jamono soxla lool ku xool li xew détroit d'Ormuz nga xam ne àddina lool la soxla dëgg ku la tooñ kuy tooñ nga xam ne du am jàmm te kuy fayu it du noppali ko kon loolu sëriñ bi jàngale woon tey jii la ko jamono gën a soxla te sëñ Muntaxa wone na ko bi fi tremblement de terre amee Turquie dafa génnee xaalis bu takku yónnee leen ko jàppale leen kon boog la woon fa woon delluwaat na fa mu woon loolu man mooy sama njàngat ci li nga xam ne lii mooy li xewoon 1926 di contribution bi sëriñ bi joxe woon jërëjëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokki jullit yi bokki taalibe yi bokki fi teew yépp ñoo ngi leen di nuyu ci turu sunu kilifa muy Cheikh Mouhamed Mountakha di ñaan sama borom bàyyi na ko fi ba ca kanam kanam ba mottali ay yéeneem te mu ànd ak wér ñu yàgg fi gannaawam sax ci ay ndigalam di ko sant bu baax ci taxawaayam ci lépp waaye rawatina ci xam-xam te xam-xam dafa bokk ci ndonol Serigne Touba waaye nag di nuyu bokk yi fi teew yépp di jéggulu sëñ Moustapha Mbeng ñu ak ma toog ba noppi soog koo ñàkk ngay jox loxo dama ko doon bañ a tàmbali muy lu ma mën a dajal moo tax waaye ñi ma jot a jox loxo waroon naa la ci boole ñi ma ci war a boole ñëpp waaye nag ñu ngi lay beral ab nuyoo di la sant ci teewaay bi bu archive national
di nuyu ak a sant Serigne Badiane mi nga xam ne moo fi teewal ministre de la culture Serigne Alpha Thiam muy ku baax ko xam ne moom it yàgg nañoo ànd liggéey bi lool wax na ko fi léegi ànd nañ fi sax ba Maroc bi ñuy ubbi musée bi nga xam ne moom lañ jagleel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant mbooloo mi ñëpp di sant le professeur Ibrahima Thioub ci taxawaayam ci tey waaye ak la ko jiitu lépp xam ngeen ne ci turu matxaf bi lañ fi daje lañ fi teew muy musée al islamique al xadimi lii fi feeñ dafa bokk ci liggéeyu musée te mooy sàmm cosaan bi ñu di ci sant le professeur Ibrahima Thioub ci taxawaayam ci mbooleem wàllu xam-xam rawatina cër bii nga xam ne moom la ko Sëñ Muntaxa jox muy topp ci ki jiite université bi le professeur Lamine Gueye moom ñu ngi koy nuyu du noppalu du yendal du fanaan moom Ibrahima Thioub ndax bëgg liggéey bi jag mën naa ne bis bu set dana ñëw Ndakaaru dellu Touba te mënoon naa bañ a egg foofu kon li mu wax ci diggam ak Sëñ Touba lu dëgg la ci moom xam ne mën nañ ci seere di sant tam sëñ Atoumane Ndiaye mi nga xam ne tey buñ fa dajee ginnaaw yàlla ak taxawaayam la di archiviste chevronné ni ñu ko waxee léegi génneel ñu lii nga xam ne moo gën ci noonu wurus ak xaalis ndax day tax ñu gën a xam sëriñ bi te suñ Muntaxa dañ ci ne di wax ne xam sëriñ bi moo gën ci nun taalibe yi nun moom kon sëñ Atoumane ñu ngi lay nuyu bu baax di la sant di nuyu itam kilifa yi fi teew yépp wax nañ ko fi léegi tàmbali nañ lim bi xam naa duñ mën a matal waaye ñu tàmbali ci lim ñan nag ci ñoom sëriñ Abib Mbay di ku ñu xam ci yoon wi nga xam ne compte sëriñ Touba gi jamono sëñ Saliou moo ko yoroon la ko jiitu it xamoon nañ ko ba mu nekkee Reims di jàng jiite fa daayira yàgg taxaw ci biiru yoonu murit ñu bis yàlla jox ko ay ndongo tànk ba ci ministre ak yeneen ak yeneen kon sëñ Abib yow tam ñu ngi lay sant la nuyu bu baax a baax di la sant ci teewaay bi di sant Serigne Oumar Ba moom itam di boroom xam-xam mi ngi nii toog ci taabal ji di gëstukat ci yoonu murit bind lu bari itam moom itam moo ko sant di gërëm di sant itam sama mbokkum daara sëñ Moussa Jaxate Xaadimul Xaadim moom it dox ay jéego yu bari coono ndax tey ji la jógee màggalug Mbàkke Baari ndax tey la waaye dara lu mën a def dana ñëw Ndakaaru teewe si jotaay bi kon sëñ Moussa ñu ngi lay sant la gërëm di sant tam Serigne Issa Samb mi nga xam ne mi ngi jógee Université Bambey mooy doyen faculté science bu Bambey moom itam bi mu nekkee étudiant en France la nga xamante muy taalibu Sëñ Tuubaa di ko baax si Issa ñu ngi leen di sant yow tam professeur Ibrahima Thioub itam yàlla dogal na yàgg na lool ndax booba mos nañoo bokk benn résidence ci France ñun moom koy fàttali ndax dafa am sama benn rakk bi mos a ñëw guddi résidence bi fa réewoon bi ñëpp ñoo xamante bu ñu wax sëñ Modou Massamba doomu sëñ Fall jógee Maroc ñëw vacances France di bëgg ñëw daal ci man ñëw fekk ma génn keroog moom mii moo ko dalal ndekete ñoo bokk résidence xamante wu moo ma ko nettali wante nag noonu lañ nit ñu jegee noonu ci dëkkuwaay lañ soree ci xam-xam moom booba doctorant la taman boobu première année laa nekk foofu laa toog ba léegi dama kon moom moo am xam-xam man xaw ko dara mu leer wala ñoo jàll kon lu yàgg la yàgg di santaal ñi fi teew ñëpp ñu jóge ñu bàyyi ko Touba maanaam sëñ Bachirou Mbacke bu sëñ Blahat bu sëñ Abdou Karim waa Touba ñu bari bëggoon nañoo ñëw waa Touba ci kanam sax ñoom lañ def invité waaye maa mujj wax sëñ Abib ne ko jégal nañ leen ndax màggal gi jege na te waajtaay bu ñu demee rek mel leen teewal lañ leen ak ñu bari looloo tax waa Touba ñu ci bari jotu ñoo ñëw di sant sëñ Abdou Lahad Ka di sët sëñ Moussa Ka moom it egsi na léegi di ko sant di tax mu ñëw nag war fee teew la naam ndax dañuy waxtaan sëñ Touba waaye musée bi ak association Xarnu bi dañoo def benn prix annuel boo xam ne dañoo bëgg at mu jot ñu màggal kenn ci ñu àndoon ak sëriñ bi wala daal ku jëf-jëf ju ràññi ko ci yoon bi bii nag mooy premier prix bi ñu defoon ko 2015 waroon ñu leen ko jox sax màggal daaw waaye mu xam ñu ne nag tey kon force la woo ko mu ñëw ngir ñu remettre ko prix boobu nga xam ne Serigne Moussa Kam moo ko moom ana kii bi xam naa loolu dañ koy jox Serigne Badiane mi nga xam ne mu représenté le ministre de la culture mu remettre ko suñu Abdou Lahad Ka kon boobu mën ngaa jege si Serigne Badiane mën laa jox
diplôme bi incha allah ci tur Cheikh Moussa Ka. ñëw ngir wettali jotaay bi ànd ak ñun liggéey bi loolu xam ne ñu ngi toll bu baax a baax a baax te lu yàgg la te xel comme loolu ba léegi kon noo ngi leen di sant leen gërëm bu fàtte mukk taxawaay ca yaa leen yàlla fay ak sëriñ bi noonu la ñuy sante soxna Debbo Njaay moom it jóge kër Mbay Fall ànd ak waa kër Mbay Fall gépp ak daayira ba fa nekk di leen sant ci taxawaay bi yàlla na sëriñ bi mot li yéen yépp di sant itam mbootaay gi nga xam ne ñooy liggéeyal Sëriñ Fallu tuddee seen ba fondation Sëriñ Fallu jaar teewal leen fi ak mbokk yi mu àndal moom itam ñi féete Ndakaaru ñoom ñu ngi leen di sant leen gërëm ñoom itam ñu ngi ci jotaay bi waaye bala ñu sori itam ñu beral ak cant professeur Lamine Mbaye ci taxawaay bi professeur Lamane Mbaye professeur yi ngi lay tooñ léegi diggante Lamane ak suuf waaye nag lépp dana ñëw suuf si dana bari xewli dana bari ci barke Sëñ Tuubaa ndax sa taxawaay ci yoonu sëriñ bi ñëpp ràññee nañ ko ñu ngi lay sant gërëm yàlla na gën a yàgg sa sëriñ bi fayal la boppam di sant ci wàllu waajtaay wi sëriñ Ibra Ndaw ànd ko ak sëriñ Cheikh Wane ñoom tam ci wàllu coordination bi loolu tam ñu di ko seereel mbooloo mi ñëpp di sant tam sëriñ Abdou Razak Ndiaye di sant itam conseil culturel bu ambassade Gabon wax nañ ko fi léegi bu ñu fa demee di ko jégle nee na moom rek moo fay jullit ma ne ko kon alhamdulilah dafa mel ne kon Sëñ Tuubaa ko tànn mu ñëw teew ci bisam bi waaye di sant it presse bi waa TFM di ngi fi waa RTS ak waa Sunu Afrique maanaam du ñàkk ñeneen ci noonu la ñuy sant itam chaîne YouTube yi ku mel ne Serigne Cheikh Samb ñëw na fi li tax ñu yaax a tàmbali sax dafa am ay chaîne yoo xam ne yu nekk Touba yoo xam ne bu doon seen sago ñu mën leen a jox li fi xew ñu di ko jàllale waaye dañ ci yéex a jóg ba defe naa matuwaay yi fee teew yépp loolu moo tax jokk na tax ñu guddee ndox bëggoon a xaar nuñ koy mën a amee di sant ci ñi fi teewal mbootaay yi ba tey ku ñu wax sëñ Abdou Thiam ñu ni toog moom it teewal fi mbootaay bi ñuy wax culture mouride waaye ràññee ci sunu mag ñi fi teew itam Serigne Talla Ndiaye mi ngi fi ak waa këram di sant soxna Aminta Diop wax nañ ko fi léegi muy liggéey ak ñoom professeur Ibrahima Thioub kon daal li ma doon wax léegi rek ku lim du ñàkk loo bàyyi di sant sëñ Mor Kassé moom itam ndax bi ñu ko waxee dafa bàyyi itam yëpp teew sëñ Mor dañuy lay sant la nuyu ak mboolem jànkat yi fi teew ak bokk yëpp xam naa bu ñu sañoon kenn ku ne leen jaar ci turam waaye jotaay bi mayewu ko xëy na ak waxtu bi bëggoon na ñëw rek ci loolu fi tax a teew tey sànni ñaari kàddu muy sëriñ bi digganteem ak tubaab yi professeur wax na ko léegi sëriñ Atoumane junj na ko professeur gën ko yaatal ci seen kàddu li ko jotale ak tubaab bi mooy ñàkk a bokk fuñ jëm dafa mel ne sëriñ bi dafa jóge sow jëm penku ñu jóge penku jëm sow ñu daje ñaaw njort am ay soupçon am ak i tuuma waaye dafa mel ne sabab yi tax mu seq koog ñoom mënees na cee lim ñett ba ñeent ndax moom ci boppam moo waxal boppam ne dem gi sunu borom moo namm mu doon ak yëkkatiku ci moom ci wàllu daraja nekk ndimbal ci ñi ànd ak moom seenu texe waaye nekk di liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam te mënu ko woon am ci lu loolu ci la waxee ne sababu xaybati an allaha arada an anaala minhu jaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawl loolu ñun ñi ànd ak moom gëm nañ ko ak jullit ñi gëm nañ ko ndax da ci am loo xam ne baatin la baatin ndax àdduna ñaara fi nekk ki nga xam ne buy jàngat mbir day takk lu ne ci àdduna du gis lu àdduna mooy li professeur doon wax léegi
tubaab bi mu ñu war a ñàkkal tuumaal sëñ bi ndax lu netti àdduna lañ takk duñ gis lu dul àdduna waaye boo takkee lu netti pas-pas di nga ko nangul te lu netti pas-pas yi dafa am ay firnde li mu wax ne suñu borom dem gi tukki bi da cee nam mu yëkkatil ko ay daraja loolu yomb xam la ñu ngi ci ñaari fan ci safar màggalu Tuuba pay ko suñu borom buñ mën a teg loxo kon suñu borom fay na ko jox na ko ay daraja ak ay payoor yu kawe kawe sëriñ bi tam li tax lu mu wax mu gëm ko mooy lu mu mas a wax def na ko lu mu diggee yàlla def na ko wala fi dañuy wax ne loo wax def ko yàlla rek ko mën waaye nag ku am ndimbalu yàlla it danga ko mën te sëñ Tuubaa dafa am ndimbalu yàlla lu mu wax rek ndimbalu suñu borom mooy tax mu mën ko wax nañ benn sabab bi kon muy sababu baatin muy diggam ak borom mu am ñaar ba ñetti sabab yoo xam ne mooy yu zaahir yi professeur wax na ko léegi ñu tuumaal ko ne day jaar axrajtumuni naatiqiina bi annani abdul ilahi wa inni la mujahidu professeur wax na ko léegi mu leen waaw dëgg la de damay jaar waaye nag ci ragal yàlla ak xam-xam loolu yàlla dimbali na ko ci mu am ci résultat mooy bi mu demee ba ñëw ñam yaroon samp leen yar leen ci jaamu yàlla ak xam-xam lawal nañ ko moom gën a yaatu kon mel na ni yóbbu gi impacté wul mission boobu nga xam ne mooy objectif bi nga xam ne moom la tegoon fi kanamam te mooy defar nit ñi ndax bàyyi na fi mbooloo moo xam ne ñu ngi wéyoon di defar lool kon yóbbu gi mel na ne te bokk na ci sabab yi tax ñu génne ko dañu nañ ko yóbbu éloigné ko ba li muy woote mbooloo mi daje ñu tasaare ko ndax li muy woote nii amul solo kon dem gi amul wàññeen ci wet boobu am na feneen fu mu waxee ne muy beneen loolu di benn sabab boobu kon yàlla defal na ko ci ndam ndax la mu bëggoon a def ci nit ñi bi mu fi nekkut it mu ngi doon dox te mooy defar leen jàngal leen yar leen teg leen ci yoonu ragal yàlla al ilmu wa taqwa bi ci topp mooy wax na am na fu mu waxee ne xusuuti xallat wal ahlu anni tafarraqat li matxi alladi anhu madi qasim kon bokk na ci li taxoon yóbbu ko bañ guñ bañ liggéey gi muy liggéey yoon tamit di ko tagg noonu la ko waxee ci way waaye loolu li lay xamal ne li ma wax sànq ne lu mu mas a wax def na ko buñ ko yóbbu taxul mu bakk kon mel na ne yóbbu gi amul efficacité ci wet boobu ndax ñetti bay di may bëgg a wax firndeel na ko madaxtuhu matxan la daa Libreville maanaam bi ma nekkee Libreville maa ngi wéyoon di tagg yoon ci saaj sax madaxtuhu matxan la daa Mayomba te yooyu yëpp tawaa yokk fa yóbbu ñoo ko yóbbu Libreville yóbbu ko Mayomba nee na lu ma fa nekkee woon tagg yoon ci saaj sax kon la ma waxoon ne axrajtumuni wala la ma waxoon ne xusuuri xallat li ko waral mooy li matxi alladi anhu lmadiu qasiru kon loolu itam yàqalu ko dara ci la mu naroon kon atteindre na objectif am ci wet boobu dañ ko yóbboon kon ngir tasaare am njàngale maa ngi doon dox ku ne teg nga ci bët te fii ay historien la ñuy waxal loo fi waxoon nga ko teg foo xam ne buñ la laajee mën nga wax fi nga war a teg kon yoon maa ngi doon dox tasaare gi ñu wax ne tasaare nañ ko mbooram itam bi mu ñibbisee dafa mel ni yoon wi dafa yokk waaye jëmul ginnaaw loolu mooy dox ba tey léegi murid ay junni lañu woon booba léegi ay million lañ kon ba tey mel na ne suñ borom far na ko sant boobu madaxtu inda unasi galwa ba tey tubaab bi ko fa yóbbu kon mel na ne mboolem diir bu mu def ci àll bi la nekkoon ab jubluwaayam te mooy jàmmu yàlla ak tag yonent bi ca la nekk te nee na yooyu loolu moo naqari tubaab bi tax génn kon suñu borom defal na ko lan la ko jural mooy ngërëmul yàlla ak ngërëmul yàlla sallallahu alayhi wa sallam te loolu la wut yemu ca radiya anni sibtuhul jilaani Cheikh Abdul Xaadir Jilaani gërëm na ma radiya anni sibtuhul tijaani Cheikh Ahmad Tijaani gërëm na ma radiya anni sibtuhu Abul Xasan Saadili gërëm na ma radiya anni al xulafaa al arbaa maanaam ñi nga xam ne ginnaaw ngërëmul yonent bi ñi ko fi wutu ñëpp am na seen gërëm kon te loolu la doon sakku loolu moo tax ñuy wax ne bu njëkk bi ñun ñoo ko moom mooy wàllu baatin gi doonte mën nañu ko firndeel ci li ko seen borom faye ndax li mu waxoon lépp gis nañu ñaari firnde laa ci indi ba ñett mooy te bi mu koy wax booba Touba désert la dara newu fa
mu ne banaaliyal baqi binaa am baaqiya bi gayri hadmin lil jinaani raaqi maanaam suñu borom may na ma tabax boo xam ne fii ba àjjana dara du ci sikk dara du ko daan mooy jumaay Tuubaa kon loolu teg nañ suñu bët bi ci des waxoon na ne bil Mustafa lii banaal quddus madrasatan biha yadulul ala wal jahlu wal kabad suñu borom may na ma jàngukaay boo xam ne day dindi ak réer di dindi toskare di dindi ab coono loolu ko gis lii sëñ Muntaxa taxawal li nga xam ne suñu borom far na ko ci loolu ñu ñëw nag ci li ñu tax a jóg tey te mooy donte li fi professeur wax ak sëñ Atoumane kenn tax lu ko ëpp li sëñ Touba def 1926 joxe Touba bi téeméeri junni day jikkoom bi mu jógee ba nañ ko noppee gis ni ko sëñ Muntaxa di faral di waxee musta gis nit ku am soxla mu mën ca dara te def ci lam ca war def li nga xam ne tubaab bi ñoo ko bind muy archive yu leer yoo xam ne mi ngi fi ku vérifier léegi xam ko le 6 mars 1907 ci Mauritanie commandant de cercle du Trars ñu di ko wax Thévenot bind na supérieur hiérarchie ne ko sëñ Touba de bi mu fi nekk ak léegi ci Mauritanie le 6 mars 1907 nga xam ne bi mu jëfee jëf jooju ak bi mu jëfee ji fukki at la ak juróom-ñeent daanaka ñaar fukki at ginnaaw bu mu defee loolu amaat dafa ñaar fukki at ndax bi mu defee li mën naa def jóge fi muy 1927 kon ñaar fukki at lu jiitu loolu Thévenot boobu bind na kilifaam ne ko Cheikh Ahmadou Bamba de bi mu nekkee Mauritanie léegi nekk ak ñun luñ ma sa soxla ci moom lam ca man lépp def na ko ci jàppale kon loolu ñii wax ne kon jëf ji daa am lu ci laxasu dañoo desee xam sëriñ loolu itam ni ko professeur waxee woon léegi aada la ci yoon wi tradition la wax nañ fi jëf yoo xam ne ñi ko fi nekkal ñëpp dala ko ki ko njëkk a wuutu ba tey jii ci lañ nekk te mooy wéyal jëfin yooyu wéyal taxawaay yooyu yiñ ci mujj fàttali ko rek laay wax daaneel sama kàddu wax nañ ko fi léegi taxawaayu sëñ Saliou bi di xewoon ci kër gu liggéeykaay googu taxawaayu sëñ Sidi Muxtaar ci mbënn mi taxawaayu sëñ Muntaxa ci Covid 19 kon loolu cosaan la loo xam ne mi ngi dox ba léegi kon ñu yemale kàddu yi foofu rek xëy na bëggoon cee barkeelu loo waaye li fi ma doon wax lépp sax ñi ma jiit wax nañ ko di sant ñëpp leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullah muhammadun wasilati wa junnati anil azabi wal xisaabi jannati